ngi kontaan maa ngi bég boo leen waxee góor gi moo bëri doole soo gisee ma naan i waay sama yaram mooy daw moo tax ma bëgg ngeen wax ko sans sabar nii tama dem leen benn yoon ma dégg ko góor gi ana bëri doole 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 damay am mbégte Macky Sall xam na ne ewaay boobu mooy bu ci tolloon Aïssata Tall Sall nag dina bett ñëpp parce que yaakaaruñu woon ne moom socialiste la mu ngi ci mouvance présidentielle mais ci Macky Sall la ne lu tax mu taxaw nekk gor ne Macky Sall warul tëj Karim te li nga xam ne moom mooy CREI yi àndu ci tey àndu ci ëllëg moo tax ma bàyyi ko fi moo tax ma wax ko ci tukulóor ko min ko haalpulaar neddo ko bandum e bandiraɓe sehilaɓe mbiɗa haala noon jukarel e bien jabarel daafa ñaafa de taame de keewo jingo de keewo yisiri e biiɓi aali Aïssata gelle Aïssata nag suma neexoon na ngeen ànd ak Astel mu ànd ak Mamadou Racine Sy waaye fépp fu Macky Sall samp rek na ngeen ko daaneel léegi nag Géwal Mbaye pour wan na Macky Sall ñun jeexaluñu Amath Dansokho maa ngi koy gis mu topp Macky Sall waaye ñun dañu koy def géew dañuy géewal Macky Sall léegi su ko defee góor gi moo bëri defal nank may ñu ñëw Géwal Mbaye munu yàq suñu affaire defal nank goisi il faut pas ngee xeex dafa ne duñu dem nañu bàyyi nañu xumbal ay ta démbale s'il vous plaît góor gi moo bëri ay waay ay ta waaw moo tax ma ne madame Thiel Ngalara Aïssata Thiel Ngalara